ma xamul man la bàyyi ci astu. asu kat ni ma ci duggee la asu xanaa xam sama sëy ak moom sunu parents yi àndu ci de. sama bàjjen àndu ci sama baay àndu ci yàlla na ko yàlla yërëm. sama yaay waxi noppi. asu bi may bëgg moom moo ma bëgg topp ma rek bëgg ma takk ma man ni ku mooy loolu. kon ne bëgg xoolal nar a dugg ci ab teen na day xaru. teen la sama turando woo ma ne ma asu mi bu xaroo ndax yow. takk ko ma takk waaye dara safuma ci nag. dara safu sama benn xarit bu ñu naan Babacar ma nga Cees ndeysaan ku baax xale la sax. ku baax ndeysaan moo ma conseillé lu na ma takk ko rek Babacar xale bu ndaw la ndeysaan moom boo gisee mën naa ko bàyyi waaye xel mee baax sama xarit la danaa bëgg ku baax la ndeysaan ku baax la Babacar préparé nag ut passeport ma yóbbu la ndax daa am saa benn xarit booy nurul sama xarit tubaab bu ñu naan jees neer moom ton lay jaay pare qu'est-ce que waaye yow mënatuma wax ton sax ndax li nga may def même ma eggali tooñ yi ay bëgguma ko plein air dugal ma ci verset foofu nga ko bëgg dugal ma ci verset ay ca na neex laay changé baax ak mayo ay lii dina sa loxo waaw dina sa loxo waaw taxaw dina sa loxo way yaay par exemple sama yaay waaw yaay bul ma ne yaay kay yaay sa yaay ni toog baax fii mooy domaine après dañ bu ma jógee fii man damay dem fii kii domaine mi ngi fii domaine kii domaine la nekk domaine fii yoonu domaine dama lay laaj dama lay laaj ndax fii yoonu domaine la d'accord kër 80 millions baa nekk nii yaay yee jar na ko de waaye yow duma la wax ban heure jot lu la ngaa am fit mën bay def jëlal sa temps defal lu la saf di tëralal tànk bi ak yaatal bi ma ni nga jël sa temps defal lu la neex lu yàgg-yàgg dangay fanaan si yàgg-yàgg danga may fekk si sama kër maa lay xaar yaay bul baw lu yàq yow yaay baax dafa laa saf ay waay lii rek a neex muy sama tey yàlla seet fanweer yi war ci man xanaa dangaa réer poso muy sa mujjee fàtt na fi ay tàllam bi